bismillah ñaanal nañ leen jàmm yéen mbokki xalam yi ni topp ci càllale gii ak ci càllala xamtu nu bëgg leen a indiloon ay leeral ci li nga xam ni moom ngeen di gis nii mu nekk ci seen kanam xëy na dana leen ump maanaam warab yi nga xam ni day am juróom benn wéeri guddi juróom benn wéeri bëccëg waaye itam sedd bu jéggi dayoo ba kenn mënu ko natt kon boo leenu toppee ñu indil leen leeral gi saa soo xamee ni nag namm nga dooleel sunu càllali gii di xalam del def saa boo seetaanee vidéo bi nga bës ci màndargam bëgg mi muy nga def j'aime waaye itam nga abonné bu fekkee abonné goo woon waaye itam nga partagé ko yaatal ko ba mbokk yi yëpp mën cee jot. dañuy am ñu ni laaj naanu vidéo yi du agsi fi ñoom maanaam YouTube du leen ko yónnee ginnaaw bu ñu dugalee vidéo bu bees ñu di leen xamal ni YouTube dafa soppi algorithme bi mu daan doxe maanaam bu borom dal bi dugalee benn vidéo da ko yónnee lu tolloog 1% ci ñi bindu maanaam ñi s'inscrit ci chaîne bi su gisee nag nit ñi intéressé wu maanaam di commentaire wala sax ngeen nga néew ñu aimé vidéo bi waaye itam partagé ko ngir ñeneen ñi mën cee jot ci bàyyi xel gi ko nit ñi bàyyi xel nag di commentaire ak j'aimé ak partagé ci la yokkee sa algorithme ci doxalinam maanaam ci fonctionnement ngir saa soo xamee ni dugalati nga vidéo ñëpp mën cee jotandoo mu yónnoo leen notification ñu xam ni vidéo bees tàbbi na ci loolu nag ci lay sukkandiku ngir xam ndax dalay yokkal sa algorithme jële ko ci 1% yóbbu ko ba mu gën a kawe su gisee ni nag ñii commentaire bëriwul ñii j'aime itam bëriwul ñii mën a jot ci vidéo bi du bari kon dafa mel ni ki nga xam ni namm naa dooleel làkk wolof ba lii ñuy wax muy ay xeeti xam-xami xamtu ñépp képp ci doomi réew mi mën cee jot xam-xam yaatu sunu réew mi mën a defar li réewi jàmbur yi di defar ñu bàyyi jëggaani kon ku namm loolu niki ñi nga xam ni noonu lañu amee yéene ji ba ñëw di ko def ci làkk wolof fii kon bu ci jàpp nam ma jàppale làkk wolof nam ma jàppale dal bi kon yoon waa ngoog aimé njañse waaye partagé ci mbaali jokko yi ginnaaw bi nga déggee ñu ni la am na ci kaw suuf si foo xam ne day am juróom benn wéeri guddi ak juróom benn wéeri bëccëg xëy na doon na tëj sa bopp waaye nu bëgg la ci indil ak leeral ca sunu wëpp yi woy am na fu ñuy leeral ginnaaw bi nga xamee ni xalaat yi waram xam-xam yu bari dafay jeng jëm ci xalaat ne suuf si dafa yore melow lu tàpp ñu dem ba indi ak leeral ci ni ñu ëpp ci ñoom dëppoo nañ ni suuf si kon ndekati yoo tàppuwul waaye dafa mulum waaye nag ci biir mulum googu mu mulum am na ay jagle ak ay xamtukaay ak ay rëdd yoo xam ni rëddi njaneer la yooyu may xamtukat yi ñuy mën a dàkk bépp barab ci suuf ñi nga xam ni ñooy liggéey ci wàllu xare itam maanaam soldaar si bu ñuy dóor seen pétti saaw yi ñu liñ tuddee bomb wala boog missile balistique ñoo ngi sukkandiku kon ci yooyu yële rëdd yi nag niki nii lay demee ginnaaw bi nga gisee suuf si nii ak accès bi muy dawee dafa am ay rëdd yi njaneer yu mu làmbool ñu di ko tuddee ay ngudde ak ay
wëre muy lii tudde longitude muy gudde yi ak wëre yi muy latitude. léegi nag su loolu amee longitude yi mooy yi nga xam ne ñooy daje ci boppu jëmmi mulum maanaam ñaari warab yi nga xam ne longitude yi dañ faa daje muy gudde yi ñoom ñoo tudd ay pôle ñu di ko tuddi ay puj. da am nag fu ñuy tuddee puju xala gi ak fu ñuy tuddee puju bitti xala gi muy zone arctique ak zone antarctique. ñaari warab yooyu nag daa am lu xew muy ginnaaw bi ñaari warab yooyu amee dafa amaat yeneen rëdd yooyu nag mooy li ñuy tuddee rëddu yu yaatuwaay bi muy wëre yi ñu di ko tuddee latitude mooy yi nga xam ni dañoo wër bal bi nga xam ne bu ci nekk fi mu tàmbalee daa wër ba fekkewaat boppam. ñoom nag da ci am yoo xam ni ñoo ci gën a ràññeeku bi ci njëkk mooy ndiggale bi ñu di ko tuddi équateur. ci li wër équateur bi nag am na ñaari fa nekk ñu di ko tudde latitude bu bëj gànnaar ak bu bëj saalum. naka noonu itam puje yi muy pôle yi. loolu nag muy déterminer mën nañu ne climat bi muy nduux mooy waral itam guddi gi di gën a gaaw fenn ak di gën a yéex fenn ndax jant bi ci boppam buy jax maanaam buy sànni ceeñeeram gi mu ngi gën a jéng jëm ci li ñu tudde ndiggutul yi te mooy rëdd wi nga xam ni moo jaar ci digg Afrique waaye teelasu réew yu bari ci réew yu Europe yi li muy gën di jëng nag jëm ci équateur boobu muy fi ceeñeeru jant bi di gën di conjool moo waral réew yi nekk foofu di gën di tàng te mooy Afrique ku lu ko gën a sori nag moo lay faral di gën a sedd. ginnaaw bi mbir mi demee nii nag dana la ci indil yaatal yu gën a yaatu waaye li ngay xam mooy suuf si day wëndeelu di tuxalu yenn saa mu gën a jeng gën a jëm ca puj bu wàllu ndeyjoor yenn saa mu gën a jeng jëm ca puj bu wàllu càmm. bu fekkente ni nag daa féete ci ndeyjooru équateur bi mën naa def juróom benn weer balaa muy delluwaat ci càmmooñu équateur bi. dem ak dikk boobu muy def nag te muy tënku ci wër gi suuf si di wër jant bi di béramu ci boppam loolu muy indi su féetee ci ndeyjooru ndiggutul yi muy équateur bi wàllu càmmoñ ga muy puje bu càmmoñ ba muy pôle sud pôle nord su boobaa moom moo ngi nekk ci juróom benn weeri guddi. naka noonu itam sofaan bi bu amee kële nekk ci juróom benn weeri bëccëg. noonu lay baamu ba la soob sunu borom. su boobaa nag ñi nga xam ni su ñi nekkee ci juróom benn weeri bëccëg muy yenn pôle yi beneen pôle bi nekkut ci loolu maanaam bi nekk ci juróom benn weeri guddi mépp réew mu ko jige su boobaa da ngay nekk ci sedd bu metti. kon soo diggatee ñu ni la am nañu nekk ci juróom benn weeri guddi ak juróom benn weeri bëccëg loolu bu mu la jaaxal bul yéem ko wax waaye yéemal yàlla ma def loolu ndax nañu la ko waxee ni la amee. bépp ci ñaari warab yooyu nag ñu di la xamal ni nit dëkku fa waaye nag am na lu ñu tuddee ay bataariq dañuy wax ni ñoom dinañ dund foofu te mooy xeeti mala yooyu nga xam ne dañoo ñime sedd ba ca doyo ba ndax bépp ci ñaari warab yooyu ay montagne glace lay am maanaam
profondeur glace gi maanaam xóotaayu glace bi ak kawewaayam ci kaw bu ñu ko dee natt yenn saa dañuy dem ba 10 kilomètre nga xam ni nit mënu faa dëkk. xeeti vidéo yi ñu lay won itam nekkul ni ñoom ca puj ya lañu dëkk waaye danoo nekk ñu dëkk fa jege puj ya. loolu moo waral lu mel ni di leen dikkal te bokk na ci ñu mel ni ki waa Russe ñoom ñoo jonjonte ak puj yi ak yenn ci dëkki continent Amérique maanaam kembaaru Amérique ak yenn ci kembaari Europe yi. jigéen nañu zone yu puj yooyu maanaam kéew yooyu waaye nekkul ni foofa lañu dëkk foofa kenn dëkku fa kon loolu na leer ci sa bopp. waaye it kon na nga xam ni li ko waral mooy sori gu leen jant bi di sori su féetee ci geneen wàll gi mooy bu féetee ci wàllu ndeyjooru équateur bi wala mu féete ci càmmoñu équateur bi kon lii mooy jur xewte bii muy phénomène bii ngay gis. yàlla rekk man yàlla na nu gindi ci boppam. duñu dëñ nag di jaajëfal saa su ne mbokku soppe yu xalam ñi nga xam ne saa su ne ñoo ngi nuy topp waaye nag ñu jagleel ak cant ñi nga xam ne saa su ne daañu njañse wax nu seen xalaat ci liggéey bi wala bu ñu ko mun sax ñu daal di aimé waaye mënunoo ñàkk sant ñi nga xam ne vidéo bu ñu def ñu yaatal ko fépp ci mbaali jokkoo yi bu ñu limee dañu dul matal moo tax ñu mbëbësal ko